Père Ndiaga Thiam nee na tout sauf alkaali maanaam nangu na ki nga xamante ne mooy Daba Thiam sëyeg ñëpp ba mu sëf ki nga xamante ne moo di alkaali ki nga xamante ne moo di Marème Sall ñëwaat na mais dafa tombe ki nga xamante ne moo di yaayam damm mais yaay ji kan la wax moo ko damm Dieynaba Tall loolu yëpp dina leer ci biir vidéo mais Mame Boye moom xanaa Dieynaba Tall du poñe rek la ko def mais moom mu ngi jéem a réclamer dafa damm mu ngi jéem a jaxase ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall aussi ak jëkkëram di wax loolu mais Maxu dafa ma neex dafa dem ba si Dieynaba Tall ne ko sa maam dafay naax après nga ne da nga koy gëm mais Maxu tamit kontaan naa si moom nee na xoolal na ko rey saa léegi baax na ndax nii nañ def ba andi ko problème nee na sa mère mu ngi koy naan fase ko moo boobu mu ngi koy dégg mooy loolu wax na dëgg na ko rey mooy loolu mère bi seytaane na de mère yow mère dañ la poñe nga ne da ngaa damm dalaa damm waaw mooy loolu Marème Sall ñëwaat na nag mu ngi jàmm sante ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall mais jàmm sante boobu mbaa dina doon lu yàgg bu mu dugaatee ci biir kër gi nag dafa tombeek yaayam yaay ji ne ko dafa damm mais nee na kan moo ko damm Dieynaba Tall moo tax yaay ji dafa convoqué ñu nekk ci kër gi ñëpp mais ñu nekk ci kër gi ñëpp lu ñu wax ça veut dire que kon Dieynaba Tall deful ki nga xamante ne mooy Mame Boye dara ndax kenn yëgul coow kenn yëgul dara moo tax it ki nga xamante ne moo di Marème Sall am na problème pour kan la war a gëm moom loolu mooy problème am jamono ji kan la war a gëm si ñoom mooy loolu affaire nag dina doon lu doy waar dina doon lu jafe lijjanti ndax ñoom ñëpp yëguñu coow léegi boo yëgul coow xanaa ku ñuy damm di nga yuuxu ku ñu damm di nga yuuxu mooy tamit mère yow fii kenn du la faral scénariste bi saa waru laa faral ñun ñi faraluñ la tamit wax leen ko ci commentaire yi faralee leen ko. Amadou Sow nag ak ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall ku nekk yoroon la sa morom secret maanaam kenn si ñoom du nangu xaawi suturaay keneen ki ndax ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall xam na ne Amadou Sow du tooroodo ki nga xamante ne moo di Amadou Sow tamit am na lu ma xamal Dieynaba Tall affaire yi daal doy na waar Amadou Sow nag mu ngi jéem a accélérer li nga xamante ne moo di mariage am ak Amina li ko waral mooy day bañ dil bi éclaté maanaam moom ci boppam xam na ni du li nga xamante ni moo di tooroodo moom du tooroodo loolu lay bañ mu gaaw a feeñ moo tax muy jéem a profité mariage mais alkaali daf ko ne da ngay xaar ba yaayu xale bu jigéen mi ñëwaat ndax jamono ji dafa nekk en voyage te loolu noonu gëm naa dina ko xaaw a tardel Mame Dior daal nay sori Amina rek ndax Mame Dior xam na loolu Dieynaba Tall tamit xaw ma kañ lay am courage siiwal affaire boobu noonu dina doon benn affaire bu jafee lijjanti daal ki nga xamante ni moo di Mame Boye nag ak ki nga xamante ni moo di Daba Thiam Ndiaga Thiam moo leen woo réunion bu mu leen woowee nag Ndiaga Thiam nee na yow mii Daba Thiam ki ma la boole loon xam naa ne bàyyante ngeen mais maa ngi lay wax dara jamono ji sama yoon nekkatul ci yéen ak si seen relation ki ngeen di bëggantal yéen a ko xam may leen ko seen bopp mais yow maa ngi lay wax dara gi nga man mi bu ma la mayewul maanaam yow waroon nangu keneen di la may beneen papa di la may man maa la war a may te boo ma déggalee nag képp koo munti andi bëgg naa mais sauf alkaali papa ji daal alkaali da koy déranger xawma lan la alkaali daal bugg ko moom buggul alkaali da koy déranger alkaali lan la ko def oh my god baal alkaali sëy ki nga xamante ne moo di Daba Thiam ñun de loolu ñu bëgg ku bëgg loolu comme man nag marché na ko ci commentaire yi waaw kay